Merci, Monsieur le Président Khalifa Ababacar Sall, président de la conférence des leaders. di am mbégte di dellu si fii jàkkaarloo ak sénégalais yi à travers la presse bi nga xam ni ñoo ngi saluer seen présence di am mbégte jàkkaarloo ak sénégalaises yi ak sénégalais yi comme ni ko président defee léegi di leen souhaiter nos meilleurs vœux pour une bonne et heureuse année 2023 yàlla may ñu mu doon atub naataange may ñu gudd fan ak wér ba lii ñu sumbandoo muy développement Sénégal ñu mën ko atteindre di féliciter la presse pour mobilisation am di leen wax nag ni kàddu yi du ci gudd ndaxte li ci am solo président Khalifa wax na ko dañuy ñëw rek bamtuwaat ko mooy wax population sénégalaise yi ñu fexe ba détermination bu ñu amoon benn ci 2022 ñu fexe ba am que 10 ci 2023 di saluer nag détermination wu 2022 yi parce que ñaari mbir yu am solo jaar na fi te sénégalais yi ñoom ñoo ko liggéey biir réew ak bitim réew muy élection locale yi ak élection législative yi nga xam ni 2022 wane na à la face du monde que le président Macky Sall est devenu minoritaire ci biir Sénégal loolu 2022 acté na ko 2022 aussi acté na malheureusement beaucoup de secousses acté na beaucoup de torsions acté na beaucoup d'harcèlement ci lépp lu jëm ci sunu liberté ak sunu démocratie et loolu ku xam président Macky Sall xam ni jéego bu mu ciy teg la rek mais fi mu jëm fu sore la mais dinañu fa fekk parce que tey toog ci Sénégal ñu naan la ku mel ne Pape Alé Niang ku nekk xam taxawaayam ci Sénégal ci démocratie ak liberté de la presse liberté d'opinion de façon générale nga naan tey yaa ngi koy tëj ba ñu naan état de santé am jag naag jagul yow nga mën a taxaw seetaan xam nga yàlla daf ñu may ñu fekke lu bare parce que nag ku def 18 ans de présence sur la scène politique doo ci ku ndaw Pape Alé moom mu tëj tey 2011 président Macky était là amul lu mu waxul jëmale ko ci Pape Alé ci lu rafet amul lu mu waxul jëmale ko ci Pape Alé ci lu rafet et fàttali dafa baax parce que président Macky Sall dama foog ni dafa am daal benn disque de formatage bu nekk palais bu formaté cerveau bi yëpp ba dara desetu fa li woon démb mooy vous vous souvenez le 31 décembre 2011 bi discours président Ablaye Wade xawee yéex kan moo nekkoon ci plateau wu Pape Alé Niang c'était le président Macky Sall moom la Sénégalais yi suivre ce jour-là muy dérouler di développer en son temps ñu bare ñeme wu ñu woon def lu ñu mel mais muy jàmbaar ci démocratie jàmbaar ci liberté offrir un tel plateau au président Macky Sall te nit mën na jàpp ni li ko may mu yegg si plateau boobu ca la bokk parce que discours du président Ablaye Wade yéexoon na ñëw Sénégalais yi ñoo ngi scotché taxaw di xaar et Pape Alé mais Macky Sall tout le monde l'écoute mais tey fàtte na loolu boo demee ku nu mel nga xam ni kenn mënu la wax fii la féete wala féetewul fale li muy def mooy fexe ba renforcer les libertés fexe ba renforcer la démocratie nga mën a seetaan ñu koy tëj weer ak lu weesu nga ñëw ñu naan la état de santé am baax na état de santé am baaxul nga taxaw noppi di seetaan loolu doy na waar mais mbir day toll fi nga xam ni dootul mbiru kenn mbiru njëpp la parce que tey ku toog seetaan li dal Pape Alé xamal ni yaa ngi seetaan suñu démocratie yaa ngi seetaan suñuy liberté moo tax ñuy féliciter
la société civile li ñu jot a def ci loolu di féliciter toutes les organisations de la presse ci initiative yi nga xam ni jël nañ ko mais di demander encore les Sénégalais ñu continuer mobiliser wu pour que président Macky Sall mën a connaître ses limites. C'est la même chose pour nos 2 députés Massata Samb et Mamadou Niang. 6 mois ferme pour ay députés yi nga xam ni on n'a même pas gisoo fenn fu ñu soucier woo ci lever wu seen immunité parlementaire on n'en parle même pas. Ça veut dire que c'est comme si l'immunité parlementaire aujourd'hui est passée à perte et profit dans ce pays-là. Ça n'existe plus en réalité. Maintenant, on nous parle d'une peine de 6 mois ferme. Non mais wax fa dëgg yàlla kuy wax rek dëgg tax laa jóg xam nga ni 6 mois ferme ëpp na ci peine bu ni mel. Mais loolu dañ koy continuer di ko accepter ba kañ gis nga xam nga nit bu la cëralee da nga koy cëral fii ay responsable fi toog danoo def conférence de presse yu bare amul ku rafetlu acte bi ñëpp dañu condamner la violence mais ñëpp renvoyer sur la cause pour ne pas s'arrêter sur les conséquences mais nga ñëw 6 mois ferme à 2 députés sans passer par la levée de leur immunité parlementaire xam nga lii lu tax muy baax tout le temps ñu koy répéter mooy des fois on présente l'opposition comme une opposition violente et li koy indi rek mooy sa réaction mais duñu mos a fàttaliku les actions qui ont précédé la réaction alors qu'on est une opposition, je le répète encore une fois, très responsable. Président Macky Sall gënuñu bëgg Sénégal bi ñaata détenu politique tey la ñuy compter da ngay tracer bëgg def liste bi da ngay am sax difficulté pour am le nombre exact parce que am na ñi nga xam ne arrêté nañ leen ñoo ngi continuer di leen wër pour mën leen boole sur la liste actuellement ñoo ngi établir la liste avec le président avec toute la conférence des leaders pour dem seeti famille yu bépp détenu politique ku ci xam keneen ki nga xam ni échappé nañu nga wax ñu ko parce que décidé nañu dem seeti leen mais dama bëgg sénégalais yi taxaw ñu bare ci 31 décembre bi ñoo ngi doon xaar ndax président Macky Sall dina wax ci 3e candidature bi ñu ci bare demal leen du ci wax parce que le président Macky Sall n'a pas un génie propre mais il a l'intelligence d'éviter les erreurs de ses prédécesseurs de faire éviter les erreurs de ses prédécesseurs dans l'opposition ba yegg au pouvoir et il va encore essayer d'éviter les erreurs de son prédécesseur au pouvoir pour jéem a maintenir mais du am parce que il va pas vouloir dire tout de suite que je suis candidat à la 3e candidature pour mobiliser toute l'opinion contre lui pendant 1 an il ne le fera pas mais ñun ñooy xam ni ce qui doit nous mobiliser c'est pas ce qu'il va dire ce qu'il doit nous mobiliser mooy les actes qu'il pose contre les leaders de l'opposition les actes qu'il pose contre la société civile les actes qu'il pose contre les populations sénégalaises éprises de justice de paix et de démocratie mais li mu sóoraale wul ma koy fàttali léegi di ko fàttali sénégalais yi ngeen bàyyi ko xel parce que dégg ngeen kenn ci ñoom mu ni conseil constitutionnel la ñuy xaar bu conseil constitutionnel waxee ñu wax mais li ñu xamul te mu nekk ci code électoral bi ma bëgg sénégalais yi jàpp ko bu baax mooy diggante bi parrainage am na avant ñuy dem conseil constitutionnel parrainage daf fiy jaar te parrainage bu ñëwee bu fekkee ni Macky Sall mooy seen candidat daanu jël feuille dem wutali ko parrain mois d'août ku nekk daanu xam kuy candidat Benno Bokk Yaakaar ak ku dul candidat bi il voulait éviter l'erreur de Wade ne pas le dire
mais il sait pas que yàlla koj na ko ci li nga xam ne moo ko dugalal boppam et les Sénégalais seront édifiés. Donc ñooñu di wax conseil constitutionnel il ne maîtrise même pas le code électoral. Le code électoral dans son application ci volet parrainage va dire très bientôt kan mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Donc moo tax ma ni ne ñëpp mobiliser wu parce que il est hors de question que muy présenter sa troisième candidature. Pourquoi ma koy wax parce que tey Yewwi Askan Wi gis ngeen communiqué bi mu def ci plan d'action bi nga xam ni taxawal na ko un rassemblement populaire le 6 di ci invité tous les Sénégalais di rappeler aussi président Khalifa da ko omettre que rassemblement boobu Sénégal la mais partout dans la diaspora la partout dans la diaspora la ñu demander rassemblement bi et vraiment di féliciter la diaspora parce que yéen ñëpp umpule wu leen ni pratiquement depuis 45 jours li ci ëpp ci diaspora bi laa nekk seen mobilisation elle est exceptionnelle partout où tu passes Maroc Espagne Italie Grèce Belgique France États-Unis partout où tu passes les Sénégalais sont mobilisés di leen rappeler que le 6 également comme ni ñu ko defee ci concert de casserole bi nanu def ce rassemblement partout pour que l'opinion internationale en plus de l'opinion nationale xam ni le président Macky Sall jeexal na xam ni également mi ngi persécuter Sénégalais yi mais di ko xamal ci lu gàtt mooy lu mu ko jaral nañu ko parce que sunu engagement du engagement pour sunu ay intérêt bopp engagement la pour askan wi te askan wi tollu nañu ak moom tollu nañu ak ñoom fi nga xam ni lépp li war ci ñun jóg nañu pour jox ko askan wi ça il faut qu'il l'intègre il doit se poser beaucoup de questions pourquoi depuis lors muy persécuter di tëj pourquoi depuis lors muy persécuter ay bakkan di tëdd te terewul Sénégal yi continuer di mobiliser il doit se poser cette question et la réponse coule de source mooy yow da nga pare te pare nga te da ngay dem ñun ñoo fiy des te loo fi bëgg pour toog fi ñun jaral nañu ko pour également nga dem donc li ko dese encore une fois di wax nag di jël à témoin toutes les autorités de ce pays là li ko dese mooy mu dem ci jàmm bàyyi réew mi ak jàmm ndaxte Sénégal ci jàmm la ko jotee te Sénégal quoi qu'on puisse dire dafay dem moom Sénégal continuer di exister raté na 11 ans de gouvernance yi nga xam ne ñoo ngi ko doon xaar ci mbay mi di ko xaar ci dund gi di ko xaar ci leneen raté na ko au moins bu mu raté cette sortie et bu engager cette sortie ne éviter heurter davantage les libertés et la démocratie wax naa ko ba ma nekkee fële New York ma ni leen xam nga ñàkk xorom weesuwul nga mobiliser Sénégalais yépp pendant 2 semaines naan dinaa wàññi dund gi nit ñi toog di xaar naan non tey dina yëkkati lu rëy nga jekki-jekki ni finalement kilo ceeb bi 25 francs laa ciy wàññi xam nga loolu mooy mënoo pourtant bëgg na ko mais mënul parce que il n'a pas les leviers man leen bon xam nga nag bu cuuraayu sama grande sœur bu ndar-ndar bi jollee mu taxaw di wax lu ko neex xamoon na ni mënul wàññi dund gi parce qu'il n'a pas les leviers lu ñuy bayee ji fële ci Pakistan cultivateur ba di ko fa bay di ko bay Thaïlande di ko bay feneen ak feneen yow nooy toogee sa biir palais cuuraay ji jolli rek nga ni damay wàññi juróomi dërëm alors que bayoo ko fii ci sa biir réew donc na bàyyi yooyu liñ ko bëgg wax mooy on est prêt on est déterminé il est hors de question que muy continuer di arrêter nit ñi et di appeler toutes les populations sénégalaises
ñu mobiliser wu pour le 6 te boobu benn acte la lii jëm ci 2023 bi lu bare la di mobiliser wu pour la libération des détenus politiques, pour la libération de nos 2 députés, pour la libération de Pape Alé Niang, di massawu aussi son épouse, parce qu'il était prévu que la délégation de Yewwi Askan Wi jaar fa, mais seen xol neexul ku ñu téye sa jëkkër ci anam yu nu mel teguñu ko fenn sa xol du neex ñoo ngi koy mastawu di mastawu mbokkam di mastawu toute la presse kon loolu laa amul lu ma ciy wax di leen gërëm di leen sant.